wax ne tamit comme li ma leen di moytuloo yéen tur yi ngeen di publier ci internet bi léeg-léeg ma seetaan benn sëriñ ne moom mooy borom yàlla kese wala moom mooy borom nangam wala borom nangam comme borom xaas wala borom lii borom la jékki-jékki ne na ngeen mu moytu parce que dañ ko interroger ba laaj ko ne ko yow lan moo tax luy ñëw si réew mi rek da nga koy xam mu joxe benn ismu boo xam ne da koy liggéey fa wax ba joxe tur biñ naan say jëkk zizun di wax ne loolu pour man jaru ko parce que sëriñ boo gis mu toog rek am na nu mu toogee mais am na secret yoo xam ne nga nëbbu ko mooy li nga xam ne nii mooy njëriñu tur ba te nit ñi buñ xamee ne lii ngay liggéey rek mën nañ ci sukkandiku pour yàqal la mën nañ ci sukkandiku pour yàqal la dama naan tur boobu mu naan say jaka xam nga say jaka dafa bëri ay say jaka zi zun say jaka zi say zara xii zi yooyu yëpp am na waaye dafa bokk ci tur yi nga xam ne dafa génnee ci secret bi ñu naan daayratul ihaata te mu jógee ci kilifa bu mag ay arsata mag suuf yooyu yëpp fa la jógee di wax ne waaw tur yooyu moom man dama ne xale sax du ko liggéey xëy na nag moom bu demee ba am fitne da koy liggéey xayrun mais gis naa sëriñ soose yu bëri wala sëriñ yu bëri yoo xam ne loolu moo leen dofloo dañuy jékki-jékki di wër si mbedd bi naan say jëkk si say jëkk di dox rek fekk dof nañ bu yàgg yaa ngi dégg ñoo ngi ko si ñaanal yàlla jàmm waaye daal maa ngi koy bàyyiloo xel nekkul secret yëpp ngay wax ci internet parce que sirru mooy li nga xam ne dafa nëbb boo xasee ba wax rek nekkatul sirru mbóot mi weeru na te bu boobaa alaa kulli xaal maa ngi koy moytuloo loolu bu baax parce que ñun ñoo ngi toog ci lu gën a garaaw loolu te waxuñ ko boo xoolee tur bi may wax seen ndey yi nga xam ne nii moo nekk 41 chiffres bi nekk ci kaw moo ëmb tur yooyu yëpp ëmb xam nga malaaka yi yaa ngi dégg ñeent malaaka yi ëmb yeneen secret si suuf lépp yaa ngi dégg tur boobu moom mooy seen ndey te loolu ñun xam nañ ko nee nañ képp koo xam ne nii seen nga ko teg nga ko bët sa yaram araamal la safara waaye képp ku ko xam yaa ngi dégg képp ku ko xam sa yaram araamal la safara te boo koy liggéey waxuma la sax yow mi koy liggéey waaye képp ku la seen rek jouru tel képp ku la seen rek yaramam araamal la safara loolu mag ñi dañ ko daan liggéey looloo waroon da ngay seen benn mag mu ne la man ku ma seen sa yaram araamal la safara fekk dañoo yoroon secret yoo xam ne buñ ko liggéeyee rek dégg nga ku leen gis rek seen yaram day araamal safara alaa kulli haal loolu ay secret la ci secret yi rek waaw loolu laa leen di bàyyiloo xel di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.